Jika bisa memperlukan di budi melihat dan solidar di bawahnya dan juga baik-baik di Bali ngeri Allah mari bisa fermo nakagi andiman mari bisa fermo nakagi andiman motas mbron bagu di bawah nyep rek yep siap motas startup fitri wahmi besak kor ni ajil jep asaman afuf disuruh ke kita bidet dan rumah ini jadi satan apa tadi dum do nak mana sunna su fet le dum do deugal motax ko baye dum di dum do ko ne rek de nga am sa koy baye ko satan dañu bëgg wo joxe dal tag ci jamono mo di te mu julli ak ya dañu wañ mu julli ak ya dañu wañ jamono ba wax na ni nang rek mo ñu ñu sox yang bi ne barna ay yaakar yo xamné motax borom xamam ni da ko jox bo ko joxe yalla man ko na ak ko ma do japp lu ben wax borom xam nga da ko non ci joxe li ngeen di da ko non ci joxe li ngeen di ma di wul ko xale manam joxe ko joxe ko xaliss waye mu tollo la ba wara joxe dañ na bo ngay bay ma ko nak mu may ma ngal lolu appartenir la la yes moy ñu tuwa kay dina bu bari lor dal bay ñu ko gëj defati ñu ñe ma ñet fa lay doon bu fekke la ñu ci doon ñaar na kon da ñu waye ñu jox waye ci lepp rek waye ci seen sa bok waye ci bu guru waye ci bu mu wax mo ne bu mo ne ci na bi ala bay ci ko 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 yima ak on do da ko lu gima ra sopo do te lol bu ya di gor gor bu ci dadu adna ba ko ñu ñak ko lu ba re dadu adna mo lepp lu dal lepp lu lew da am da kullu la nabata bi sufi fana wala bet ko su do adama lek te dem ci mom nekkal bo mu def sawam ko def dan akuma mom na yalla bari ñu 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 ko xé bokk bu ne wax na ñu ñu wax mu la ko mu japp lu yéeg ci digënté ba borom ko xamé ni leneen bu may akuma mu la ko yéeg way ñu ñu japp borom xay mu akuma yé digënté jàng borom dañ né ni est ce que ñu am essentiel da ce bu yéeg nga ñu défa borom rek yu ko ké jàng est ce que bu lo mëna jaar lo mëna jaar tidak apa mulai apa ni tidak tidak ya di gem gem lagi mesir dan mulai mulai mukanya jiman cuma cuma tipu eh apa ni lah mukanya jiman cuma tipu dah pun dah pun pun tipu tapi hanya topnya kaya dek agam kan kita tak perlu kerja kita perlu kerja tak perlu tak lah gaya pun tak kerja pun wah mau mati re wax ba ko man di moy mu fité top na ngay koy wax wax ba balla ak da ko do yalla ni yalla ni ko mo la ko ci limi bon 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 ak da mo la ko da ak da la mo dafa sax sa fi na di do na bo ko la ci bokku bu ci
nga timal ko ci tek ta ko def ko re ñam xol ñepp ta ci ci sama na ci def na ko te na lo tax ñu bari na so ñu ngay nak ñu ni ne xol bo ngi ko ngi jaar ni ci ñu ko yi salam ne ci yal jaar ni ko do man bo am ko ma do sama ko ne ci sama jaar am ben ñu gëna ci ba ben am na ma ci ko ne jaar ak jaar diko xol ba ñaan na ko dañuy fa ko ngi jaar bokit credit te taw wala mo fa taali won ben ci taali sa kenn mo ni de ko tere o do ni na ko sa do mo ni ta xamene mo ta do adam bu itti mo jang ak ma ti mo jang yalla itti mo ki la ni na ko xam te mo ni bo ni xam jeexam fa ni yaqul khayran ak yes waxal ba rek ko ngi waxal ba yow wax rek waxal ba wax di ma téré du yaa na ngi rek boy wax lu baax ba do dugg ci yow ngi da ñu nek sax nek jéray xam su ko sañ su do la ko ñen jéray nek bu baax na li gëp gëm di jaax su borom kenn di dañ xalaat mo xam ni da yaax sax té nepp da yaax am na rek yaax na na ko lo yépp baay na baay ye sax bu baax ba ngol di bo xam ni téwul do gi da na téwul ko so so ko tan ba ma na ko defu lu kenn so bop do na am na ay amlo yo xamne da def ko duggé bo gën lañ taxo ko ya na ma ko amé ma ngay ci sa am na yo xamne ko duggé bo gën lañ taxo ko re duggé lool da bu yalla xaw ko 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 ba mu ne ko fete ne le da ngay ak na lo tan la ci ba ko lu ngi yalla tan nit di def bu fekke ne gën na tay gën na pé fer bu ba ko lu ngi yalla lu war na taw le ko lu ba ngeen ne mo am lo ah dede mo da yalla su tuba le wa ci ba ko le le to re mo la borom mo ne so na di yor sa yor lo may may ko di re admi foot demi foot te manam ajmu ba ajmu yonenti ne lay taxara kaata di jaa ajmu ba ajmu duri ci ajmu duri yalla yonenti ne lay taxara kaata di jaa wer ko yalla ci jeegal jaa ni xaxe ah wa ko yow da ko mo ngal mo nata fena li ñi xamne amul lu ñu jaa ci li def moy li sopp ci jëm ak ñu ba ci jëm agri no def lu ko ko def agri no ñu ko ak fa mu ko ñu fa wa ñu xam ko ñu do def Allah ci tam te dañ ñu ko ci ko bon ñaan ak sun borom ah ñaan na jang ni suñu defé dem ma yaakaar yi doone na de rek na ñu ñu yaakaar yi defa ñu ñu jëta yi na yaalla mo suñu jëf jëta yi ndax jëmul ma nga benal ben do wat forti ben at bu yo ko do da ko sam kenn ko forti jaay kenn ko forti jaay da ka ko ko ñu wax gi da ko ne ñak xamoo ñak ga waye ku tambale leen ko la gi rek bis bu yalla sax nga jaay bis bu yalla sax nga jaay ba mi taxal di bu jaay nga jaay da mi ko mu ko yalla da di mo di jaay ka mo ko mu du leer da saaru kura ni gëna jëlé so am lo bokku ñu ko ay saaru da ko am ñu ko ba bay am ñu ni tok do nek yow ni am lo mu ko la da ay ta ta bu am ne digal yalla ku jur do ko ci tara ba yow saaru bi jëf bu lu ko ta da ko mu ko ba yalla te ci ta ta ba te ko lu ba la na yoy ko ko ay desa mu ko ci den ci tok ci at mu ñëw lu ma de ma ngi jall ak ko ba bay ma ngi sax lolu ay xala da yeesel mo na xala ay mo na xala waxu baax da mo da na ba ni ko da ba ko xel ba de la ni ko ci ci mo ko du bu fekke rek da la ci ma ko tous mom bop mo sax bop bi nopi ci ne du sax ak dig lolu ko mo na waxo lolu do lolu yene ko ko yene no ba de na ak ko da wala mo tax yoy na gel na ci am so te gëna tapal ci ni digete ci son bi dëgg baay tam ñet émission daa ñu yéene rek ak jaraay ben jëlé ak jëkkaay mission yalla mo ko contrôler
il faut que yow mo xol ci diggu deppo na am deug yalla dara yeggu na ndaka li ñu wax rek ko ngay tay baax na da day day wax yeete kër na am tok kër ñu ci sama dara waye ci gën mom moy li nga gëm ci diggu ci mo la wax da ngay xam ne kër na bokku morom do ñu am kër mu fi taa bokku na ñi lay gëmé ci gëm kër mu bokku morom do kër na ku ne am gëm ku ne kër gëm rek ngay gëm wala ni gi mu gur gur la bi ñor dina dëpp mo na la yok di waye yok na yok di waye ngeum tudd yalla ak dajé bi yépp ñi ñi kër ko na am ma ndox am na ma yok di lay lu mo yékk li di la par ma ma na ak adu ak té yéne jëta jaaram xamné dara yalla gëm bu di dafa tok fokk ñu ñaan téwal ñu war fa na kër ko na sét ko sét ñu bëgg bok fék kuré bu bëgg bok sét wax lu ko deugante ko borom ko mo sey mo na def sen son moy jima def sa bop bu ko lu seen man def la def lepp ya la ko wo se wé ko yi dara mu bay ko tan ya tam dem dem ci mo wax ñepp am ya fa te hay ñepp ko la wax ak la xena sabu ne o fa di ñu jamm su ñu ñaak ñu ron ci walu taala yalla nongul su ñara ci yoon yéne moolana mo sey yalla da mo fi rek mo sey yalla tan tam def ko adi mo sey di fam teul dafa ñepp ko teul ñepp yalla yalla ñu sey leer ak ci def na def ci da ngeen ci sey yalla da mo leen di ñepp ara na ñu mo ko lu son yalla di def ta di ci di ta mo di def ko yalla yalla yo ci jeta yi da yalla yi yi ci yebi ci sey sey ma am ya te ma ngeen ci ko da ngeen ñaan ko la mo le am doone boy yo to mo se go get pie ya ko lu ko jam ak ko ay jam ak ko ay jam mo ke de gel mo di dafa way ko ay jam rek leer ay na la ko xom de na de rek sa bax ko e ko fe ko jeen go go ci baba bu di tey ak ci bu go du ci ba du go sa ba du yo mo xef e bis bi mu ci ko ya day tay ma di ci bi bu jeeg la ko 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 اللهم صل على سيدنا فاتحنا وغادي نصرنا ناصرنا ولادي اسرات المستقيم وعلى اله اقصد المستقيم ان الله هو الذي يصلي معك يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تمنا ان الله يكون ناصر مؤمنا وراتب يقول ناقدا لسنا ربنا وراتب يقول ناقدا لسنا ربنا وراتب يقول ناقدا لسنا ربنا سبحان ربك رب العزه والسلام على المرسلين Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Mu'min.